the employer is the better half of the employee and the employee is the better half of the employer. No one can work in the absence of the other. Therefore, 1994 to date, His Excellency the President of the Republic, Sheikh Professor Alhaji Dr. Yahya EJJ Jammeh, have not only stopped at creating employment, but they have also created the enabling environment for all and sundry to create employment in their own, irrespective of government. We have seen the proliferations of a lot of private institutions in this country, ranging from formal and non-formal. And therefore, it is the ardent desire of government for employees and employers to work satisfactorily. Now, the employer is expected to go to work on time according to the contract that is signed between him and he employs him. The employer is also not expected to maltreat the employees. He is also expected to take into account of their conditions, their varies, their needs, also the economic conditions of the situation, that's the world, the reality on the ground. If the employee are not giving out what is expected of them for productive service delivery to the employer, it won't work. And as government, and as institutions, and His Excellency the President, his expectations is to ensure that there is credible, reliable, disciplined workforce that will be able to stand the test of time for us to move the country where we want it. When you go to offices, you want those who are employees. How do we use our resources at the offices? That is public resources, the telephones, and all other gadgets, the internet, the computers, the laptops. As we use them in our daily work, how do we also cater for visitors who come into the institutions for official reasons? How do we respond to them? Our attitudes and our behaviors towards receiving those that coming to us for business, it counts a lot. Teacher, more often than not, you go to offices for official reason. People are on the telephone talking about ebes, gossiping, talking about boyfriend, girlfriend, talking about concubine, instead of thinking of what to do for effective service delivery for posterity. But these and a lot more, they are the right people, they will tell us, so that history shall record and posterity shall be the judge for whatever we do in our offices, teacher. Well, thank you so very much, Honorable. Like you rightly say, employer-employee relationship, both parties have responsibilities, and then, you know, they say this agreement. But the whole idea is how do we foster a cordial relations between employers and employees for the benefit of the employer and for the benefit of the employees, and generally for the benefit of the country. mbokk yi ñoo seetaan ñu ngi dellu rek di leen nuyu suñ beneen programme yi Bantaba ndaxte tey ñu dalal ab gan yoo xam ne gan yu am maanaa la gan yoo xam ne ñoom ñooy Gambia Workers Union mooy mbootaay bi nga xam ne moom joboote daanaka si gàttal rek képp koo xam ne yaa ngi daan sa doole fii ci biir réew mi tey ñu dalal leen ñu war a waxtaan li nga xam ne mu ngi ajoo diggante bi nga xam ne moom moo nekk si yow mii liggéey ak ki lay jox liggéey bi maanaam sa boos bu la neexee tamit mun nga koo ooyee noonu ñu seet ñaar yi nga xam ne seeni liggéey daanaka dañu méngoo trop te dañu joxlante loxo trop si seen biir liggéey waaye ñaar yi naka la ñoo rataxalee diggante bi ba nga xam ne lii nga xam ne mooy njëriñ dina ci génn père tey lii la ñoo waxtaanee comme ni ma ko waxee rek mu aju ci suñu gan yi nga xam ne tey ñoom lañ am fii di Gambia Workers Union kon nag mbir bangoog père léegi ñu bàyyi la rek ci gàttal yow itam nga sànni ci kàddu balaa ñoo jox ñi nga xam ne ñoom ñooy ndey mbilay di Gambia Workers Union si seen bopp. waaw jërëjëf Tidiane ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñooy seetaan programme bi
saa yu nekk ak jamono yu nekk di leen gërëm di leen sant si ni ñoo toppee programme bi di la gërëm yow mi nga xam ne yow it yaay moderate programme bi ak suma collègue si Bantaba team bi honorable Sidi Ndiaye te baabu yaram bee xawut a neex moo tax tey ñëwut waaye jaleeng fi di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy waa Gambia Workers Union di ñoo xam ne ñu farlu lañ di ñoo xam ne doomi réew mu baax lañ seen taxawaay ak seen jubluwaay ci réew mi mooy rataxal diggante ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi ak ñi nga xam ne ñoo jël nit ñi di leen liggéeyloo ñuy nuyu GRTS tamit caméraman yi ñëpp tam seen liggéey bu rafet well comme noo ko waxee ak nu ko honorable Sidi waxee loolu lu am solo la ki la jël pour nga liggéeyal ko ak yow mi nga xam ne yow yaa ko liggéeyal daanaka sax xëj na loolu dafa am si beneen fànna boo xam ne noonu nga ko mun a waxee noonu moo ne su dee xëj na wàlli business la xëj na ma taxawal suma own company mu des nag ci man naka laa employé ak su ma la employé lan laa bëgg nga defal ma comme maanaam su ma la jëlee liggéey xëy na boobu comme que maa ko moom dina am yenn sarta yoo xam ne dinaa ko tiddal ne sarta yu noonu laa bugga mboolem koo xam ne jël naa la pour nga liggéey ma surtout man maa laa fay bugga naa li nga def mu dëppoo ak man suma sarta yi mu am tamit beneen boo xam ne xëy na dina xala utee tuuti mooy comme maanaam nga war a liggéeyal li nga xam ne mooy nguur xëy na bu ñu la waree jël nga war a liggéeyal place boo xam ne bu nguur gi moo ko moom xëy na boobu noonu utee na ak bi nga xam ne nit ki moo ko moomal boppam parce que ñun ñëpp xam nañ ne mboolem koo xam ne yaa ngi liggéey si nguur gi rek naka lañ la dee ooyee mooy civil servant mooy ne yaa ngi liggéeyal nguur gi wala du fekkee ne nag yaa ngi liggéey nag si fànn bi nga xam ne wàlli business la nit ki moomal boppam xëy na boobu noonu nan lañ ko dee faral dee ooyee mooy xëy na private sector bi comme maanaam nit moo la jël pour nga liggéeyal ko xam nga yii duñ benn waaye benn bu si nekka dafa am solo benn bu ci nekka ñaar ñu nepp liñ ci gën a nama ak li ci gën a am solo mooy ki la jël pour nga liggéey wala liggéeykaay bi nguur gi bi la jël pour nga liggéey fa ak businessman bi la jël nga xam ne tamit pour nga liggéeyal ko ci turi compagnie am ñaar ñu yëpp benn la si anam bi mooy naka liñ ci gën a soppa gën tee nama mooy diggante bi ratax si ñaar ñi seen diggante parce que loolu dafa am solo bu rataxee da ngaa gis ne liggéey bi dina gën a jëm kanam parce que kenn ku ci nekk su joxee moromam gëdaam jox moromam axaam bàyyi ko xel ku nekk li la war di nga ko mun a def parce que man tey soo ma employoon tamit xëy na ci wàllu business sector bi nga jël ma employé ma ba pare ñoo jël ay sarta ak ay luwaa yoo xam ne nii yu métti lañ teg ko suma kaw xëy na sax su fekkee ne dama ne la dama am dëj sax yal na yiix su ma joxee gannaaw xëy na sax nga di dog ci suma salari xam nga boobu dafa métti xam nga yooyu noonu su waree nekk loo xam ne xëy na xal naa sakan tuuti rek problème ñëw na loolu dañ ko dee faral dee gis muy yaxa diggante wala gis nañ sax yeneen situations yoo xam ne nii xëy na boromam dina am loo xam ne nii xëy na lu ko tiis la wala lu ko naxari la mu war koo jóg dem faji ko waaye xëy na bu poussé place rek am na leen lu ko see jëlee loo xam ne loolu du ko war a neex xëy na punishment la see amee wala mu jëlee si loo xam ne liggéeyam daal du si am lu ko neex xëy na du ko war a def léegi-léegi tamit ci wàllu liggéey tam di nga am ñoo xam ne tamit dañ leen a employé jox leen liggéey duñ ko fay daal suñ ne defal lii mu one ne yow lii mooy sa responsibility nga bañ koo def dem def leneen loo xam ne dëppoowut wala méngoowut ak li nga xam ne moom moo la fa indi te nit ki nag bu la jëlee tam employé la pour nga ko war a liggéeyal pour mu bugg a output because ku la jël pour nga liggéeyal ko dafa am service boo xam ne moom nga war a am pour joxe service boobu noonu su manqué xëy na li tax mu jël la loolu tamit dina manqué te su kaw loolu xëy na compagnie bi wala liggéeyookaay bi mun naa dellu gannaaw so loolu tamit war nañ koo toog ñu seetaat ko bu baax a baax te dëgg la Gambia fii tam am na benn fànn boo xam ne soo ko xoolee ñun xaw nañoo gëtin comme dañ dee wax ne rek laissez-faire attitude bi daf fi sakan comme Sidi wax na ko da ngaa gis koo xam ne da ngaa toog office mu uur na ne sa liggéey ëpp na pour ngay toog sax benn 10-15 minutes parce que am na lu bari loo war a def waaye xëy na da ngaa ignore loolu noonu yëpp nga gis suma mbokki jigéen yi ngeen baalal ñu da ngaa dem office 9-10 jot rek nga ne yaa ngee daw dem marché right war a dem duggi ba pare dugga boobu noonu war koo xëy na jox nit mu yóbbul la ko waxtu bi ngaa jógee sa office dem ne yaa ngee dem duggi am na lu bari loo xam ne xëy na waroon nga koo def mënatuloo koo def loolu bokk na si loo xam